mu ni nag ci pexe yu leer nañ akub dal ki nga xam ni moom mooy gouverneur bu Tambacounda Omar Mamadou Baldé ànd ceeg maire yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Tambacounda ak président conseil départementaux yi ñu ni danañu def seen kéemtalaayal kàttan ba lépp loo xam ni diwaanu Tambacounda daf ko yéexe woon ngir seqi ay jéego jëm ci kanam ci wàllum koom nekk li nga xam ni danañ ci gunge jëwriñ bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum développement communautaire kii di ministre Mansour Faye bu ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum développement communautaire équité sociale ak territoriale ci juróomi waxtu yi nga xam ne def nañ ko ci comité régional de développement ci Tambacounda bi ñu génnee am na ay mbëbët yoo xam ni yëkkati nañ ko ñu ne danañ ci taxaw ngir mu sotti. lu am solo mooy engagement yi ñuy jël aussi wax naa ko léegi dinaa fexe ba nga xam ni les autres villes de la région de Tamba maanaam Goudiri Bakel ak Koupentoum am ci programme Promoville mais aussi au niveau des communes puis PUDC di intervenir gis nañu préoccupation yi nga xam ni maanaam maire yi wax nañ ko. am na benn axe benn piste bu ñu tuddee les 3K les 3K mu nekk préoccupation boo xam ni Kayen la Kaba ak Kanta axe boobu jël nañ engagement ni PUDC dana ko réaliser donc CRD yi dafa am solo parce que bu ñu ñëwul woon xëy na am na loo xam ne duñ ko xam. ñi nga xam ne ñoo fare fii ci diwaanu Tambacounda daanaka luy toll ci fanweer ak ñeenti nit wala lu ko ëpp sax daal dinañu yëkkati ay kàddu ku ci nekk nag wax ana nan nga gisee liggéey bi ak nan nga yaakaare buñ ci jaaree ci lay gën a gaaw ngir askan wi daal di ci gis seen bopp.